Audio. asalaamaaleykum nuyu nañ leen bu baax di leen ziare bi mooy suñu deuxième cours ci Microsoft Office Word suñu cours yee jàll mooy suñu premier cours bi ñëwoon nañ ci presse-papier ñëwoon ci police képp ko xamante ne rek seetaanoo ko woon bala ngaa seetaan bi na nga dem seetaan premier vidéo bi loolu lañ lay conseillé tey deuxième bi dañuy ñëw ci paragraphe ñëw ci ST buñ dikkee paragraphe ñu ci fekk ay fonctionnalité moom yu bari daneen am bu ñu njëkk am moom mooy piece moom mooy bibliothèque de piece bibliothèque de piece mooy boo ko duggee di fa fekk ay symbole yu bari di fa fekk point yi yëpp ay point la maanaam mooy boo dikkoon fii mooy ci première kii bi ci première gis nga dangay ñëw fii rek titre boo dikkee gis nga mooy dangay am bii boo wàccaatee tamit dañ jël deuxième bi yaay seet bii tamit danga am loo neex ni ñu koy changé ñu dikkee fii ñu jël bii dikkaatee fii tamit troisième bi yaay jël bii dikkee am bii ñëwaat fii yii yëpp boo dikkee yi ay point la rek ay point boo dikkee fii rek yaay seet boo xamante ne moom mooy sa choix nga daa koy tànn bu ñu dikkee ci tamit bibliothèque numéro ndax bii moo nekk bibliothèque bii bibliothèque puce la bii bibliothèque numéro la bibliothèque numéro yi moo nekk nii bii ay symbole yi la am symbole numéro yi comme bii nañ koy defee ay point bii danga koy def ay 1 2 3 danga koy def 1 2 3 4 yooyu yëpp wala nga def ko ABC wala nga def ko symbole bi léegi amaan na beneen bi bu dee dangay bind ay benn test ba ko def lépp def ay point xam nga yow dangaa ñëw fii bibliothèque puce bi boo dikkee boo defee benn rek boo defee entrée mooy dala koy continuer gis nga bii xam nga mun lañ def bu ñu defee entrée mooy dañu koy continuer bu ñu defee entrée rek boobu moom mooy continuer ñu day continuer ba si bii tamit noonu la demee ay 1 2 yooyu bu ñu defee entrée mun day continuer même bii tamit bu ñu defee entrée day continuer ba fi nga bëgg mu àgg fa troisième bi tamit noonu la ay comme genre piece bi bibliothèque piece ak bibliothèque numéro soriwul yi tamit ay chiffres ñu lay dal ay 1 2 3 moom moo koy def bu mu dikkee bii tamit moom mooy alignement orientation de gauche à droite bu mu dikkee fii moom mooy si première bi dañuy jël série bi teg ko si première bi am nga fii bi gis nga day ñëw droite bu ñu jëlaatee beneen bi day ñëw gauche bu ñu jëlaatee beneen bi rek moom day ñëw par droite gis nga ñu ngi def première tamit moom la koy yóbbu yaay seet première bu dee tamit test bi yëpp da nga koo bëgg a def si digg bi dangaa bëgg a def test bi yëpp yaa ngi si digg bi wala nga danga koy sélectionné ba pare nga ñëw fii gis nga day ñëw nga ko digg bi yaa ngi ñëw tamit day ñëw si digg bi yaa ngi ñëw danga ko orienté waat buñ jëlee bii tamit bii moom orientation de gauche à droite bu dee français de gauche bu dee arabe droite lay commencé bu dee tiire bi moo tiire maanaam dañ laa jox benn liste
benn liste yoo xamante ne ay tur fi nekk ak ay sant liste yi mais nag dañoo jël maanaam bindoon nañ fii benn gis nga dañoo jël Modou ak Abdou ak Doudou ak Souleymane ku ñëw daal lay wax turam nga daal di bind ku ñëw daal lay wax turam nga daal di bind boo bindee ba pare nag yow danga koo bëgg a def dangaa bëgg a jël Abdou bi daf ko mooy si kaw ndax A moom moo jiit am D moom moo jiit am B moom moo jiit am noonu koy def bu ko defee loolu nag boo ko day def boo bindee tur yi ba pare wala nga bind liste ba pare da ngay sélectionné boo sélectionné ba pare nag nga daal di ñëw tiire boo dikkee tiire ko bind entrée gis nga da koy changer automatiquement te moom moo gën a gaaw mooy doo si nekk fii mooy di épanche tout jiital ay A di jiital ay B da ngay sélectionné rek daal di def entrée bu dee arabe bi tamit noonu lay demee ndax ñu bind nañ fii A na bind ya bind jiim ndax alif moom moo jiitu jiim sa moom moo jiitu jiim yaa si suuf lay nekk yaa alif ak jiim ko defee dañuy ñëw sélection yëpp dañuy ñëw sélection yëpp ñu sélectionné ba pare dañuy ñëw tamit tiire ba tey ñu dikkee tiire def entrée gis nga dala koy jiital alif sa si dala koy jiital ak bu mu mënti doon moo xam tas la nga di bëgg a jiital xaraf yi jiitu toftalate bëgg jël alif teg ko ci kaw ba topp ci sa topp ci jiim topp ci moo koy defee bu dee yi moo nekk nag alignement bi gauche à droite tas bi nii ñu tebee souris bi nii danga koy aligner de gauche à droite bu dee bii mooy centré maanaam tas bi bu nekkee ci gauche danga ko yóbbu ci digg bi wala mu nekk droite danga ko yóbbu ci digg bi parce que day ñëw ci digg bi boo neexee mën ngaa sélectionné bu dee tas la tas jot danga ñëw daal di sélectionné texte bi ñëw fii day ñëw lépp mun day ñëwandoo ci digg bi bii tamit bu dee danga koo bëgg a yóbbu côté ndeyjoor bii mooy bu dee danga ko yóbbu côté càmmoñ bii moom mooy justifier bu dee texte bi danga koo bëgg a justifier yi yépp justifier maanaam dangay ñëw sélectionné nga def justifier sa texte bi day justifier amaan na tamit beneen façon justifier moom mooy justifier en bas danga koy justifier en bas amaan na tamit justifier en milieu ko noonu la la cette façon justifier bu la neex nga ñëw def ko amaan tamit justifier en haut bi stop moom mooy interligne nag nekk na lu am solo lool ci kiy bind test wala muy bind document boo dikkee interligne gis nga interligne yow boo ko bëgg a xam maanaam première ligne bi ak deuxième ligne bi mooy seen soriwaay wala seen yaatuwaay espace bi léegi dañuy ñëw sélectionné test bi toujours sélectionné dañuy yegg nañu dikk fii interligne gis nga fii 1,0 la na nga koy def 1,5 bu ñu xoolee ba xam nu muy toll gis nga da ngay gis na yow day yokk bu nga defee 1,5 day yokk bu ñu defaatee beneen tamit day gën a yokk looy gën di wàññi muy gën di yokk looy gën di wàññi muy gën di yokk bi ci topp moom mooy trame de fond moom mooy page bi nii danga koy mais dangay couleurer fond bi maanaam fond bi nii blanc la nañ dindi sélection bi nga xool
bu dindee sélection bi nga xool da ngay seetlu ne fond bi blanc la blanc mooy fond bi. léegi dañuy sélectionné texte bi yegg ci kaw ñëw fii trame de fond na nga ko def zone gis nga da ngay seetlu ne trame de fond bi couleur nañ ko par zone. bu la neexee mën ngaa changer couleur bi mën jël kii bi changer ko ñu jël vert gis nga ñu jël kii bi couleur ko vert ko changer ko ñu ñëw fii de rouge rouge moom dañu ñëw de rouge ñu nii gis nga day nekk vert jaune rouge parce que dangay am bu rafet. bu si topp moom mooy bordir et trempe maanaam test bi mooy danga koy bordir moom mooy lan maanaam danga koy encercler bu ñu dikkee fii bordir bu ñu ko see fii rek mooy si flèche bi am nañu bordir inférieur maanaam dangay bordir ci suufu test bi ci suufu première test bi dañ siy def benn train di dem gis nga train bàyyi nii train bàyyi nii xaw ñu bind kii bi ndax moo gën koo gis lañ teg fii ñu xool bordir gis nga train fi mu nekk dala koy defar train bu dee tamit dangaa bëgg a dindi train bi nga def ko ci kaw mën ko changer daf ko ci kaw tamit gis nga man day nekk ci kaw bu nekk extérieur bordir extérieur bordir inférieur ci suuf bordir extérieur moom mooy ci kaw. bu ñu jëlee bi tamit bordir gauche maanaam ci côté bu càmmoñ bi moom ngay bordir bu dee dafa bëgg def train nga def ko train. bu dee tamit nu nga ko bëgg a jëlee droite yóbbu ko da nga ko bëgg a jëlee gauche yóbbu ko droite da ngay dem droite rek mu daal la koy defar foofu. amaan na tamit beneen bordir maanaam test bi yépp ngay bordir dangay bordir test bi loolu da ngay ñëw bordir et trempe fii suuf boo dikkee bordir et trempe fii suuf du fi fekk façon bordir yu bari nañ jël bi moom bi rafet na ñu jël yaa koy bàyyi fii automatique. ñu ñëw fii 3 baax na wala 1 waaw ñu jël fii baax na. paragraphe bu dee paragraphe bi ngay bordir nga bàyyi ba noonu bu dee bordir ak paragraphe bi ñu jël fii option bi baax na nga dañ ko bàyyi noonu. léegi mooy dañuy sélectionner test bi yëpp ñu daal di bordir test bi xool baax na. dañ dem bordir et trempe ñu jël test ñu wàcc fii bordir ñu ko bàyyi nii wala ñu sànni couleur yi def ko rouge ñu ko def rouge xam ko fii 3 baax na. dañ ñëw fii amaan na tamit bordir de page bu fa duggee dalay indi tout document fekkee da nga bëgg a bordir document bépp moom nga bëgg a bordir. bu dee tamit da nga bëgg a bordir première page bi bàyyi page yi ci des da ngay ñëw léegi ñun dañoo bëgg a bordir document bépp dañuy ñëw fii rek buñ dikkee tout document dañuy ñëw foofu tout le document ñu daal di xool ci ba xam orienté woon ñu ko def paragraphe def ok. gis nga da ngay seetlu ne wala bordiral page bi yëpp ñu def ok dañ di kaat bordir et trempe
na ko bàyyi ñu automatiquement ñu clic paragraphe ñëw fii tamit tout le document ñun tey nag bëgguñu mu laal ñu bordir document bépp léegi ñun dañuy bordir première page bi dong lañuy bordir mu yeneen page ñu bàyyi ko noonu première page bi ñuy bordir yeneen page ñu bàyyi ko noonu ba pare nga ñëw fii tamit boo dikkee fii am na ay bordir yu rafet boo dikkee fii rek yaa ngi seet benn ñu jël garab gi wala fleur bi ok gis nga ni mu mel wala koy bordir defal la bordir bi rafet mën ngaa ñëwaat ba tey nga daal di bordir yeneen page yi ba mu des première page bi nga ñëw fii ñu jël bi paragraphe ñu dëkk fii bordir écran dañuy jëlaat beneen ñu jël bi léegi dañuy bordir mooy yeneen page ba mu des première dañuy bordir page yëpp ba mu des première page bi ñu def ok def enter gis nga première page baa ngi bordiru ko bordir na ci deuxième page bi la commencé léegi bi ci topp moom mooy style nag balaa ñoo dem style am nañ fii tamit benn flèche bu ndaw bu nekk mu suuf mais boo fa duggee da lay indi nii yii moom mooy alignement yi de gauche à droite alignement de gauche à droite centré justifié loolu waroon nañ la ko mais mën ngaa jaaraat beneen yoon moom mooy yoon bi am nañ tamit test bi moom mooy yi ay niveau la moom mooy titre bi bu ñu xoolee fii xam ñu génnaat bu ñu xoolee fii titre bi xam nga bii titre la léegi mooy danga koy def noo xamante ne yow doo ko gis day doon titre 1 nekk titre 2 nekk titre 3 léegi nañ dem fële bu ndikkee fii premier titre bi nañ ko def titre 1 ñu ñëw toujours rot yi daal di bës foofu def ok gis nga xam nga gisagoo titre bi nag boo dikkee si flash mu ndaw bi ak première kii bi dina la génne ma benn flash mu ndaw foofu la ñuy bës gis nga titre baa ngi léegi ñu daal dikk ci deuxième titre bi mooy bii ñu daal koy def comme noonu ñu ñëw fii titre 3 waaw bii titre 3 la ñu ko def titre 2 ñu ñëw fii titre 8 def ok bu bësee ci flash bu ndaw bi rek day ñëw ko ñu ñëw fii tamit avant le test ku mel ne test bi commencement test bi boo ñëwee fii yow da nga koy paramétrage bu dee 0 centimètre baax na day nekk ci commencement bi wala fekkee tamit da nga ko bëgg a yokk mu daal di nekk ci digg bi wala dangaa bëgg yow commencement test bi man day doon 5 centimètres léegi nañ ko def ci 5 centimètres ñu xool def ok gis nga fu mu commencé mais dafa commencé fii te fii la waroon a commencé loolu ci paramétrage bi boo dikkaatee fii tamit après le test bi dee après test bi tamit 0 centimètre comme ni nga ko defee ci bu njëkk bi moo ngi koy defee waat bu dee ligne yi tamit ligne dangaa bëgg mu daal am espace boo dikkee fii rek te 0 centimètre la moom mooy nekk bii mën nañ ko yokk tamit mu nekk 1 centimètre ay 2 centimètre 3 centimètre boo defee ok tamit da ngay gis ne lay wane ne centimètre bi yokk na buñ dikkee fii tamit ba tey buñ dikkaatee ba tey amoon na beneen bu am solo sax muy interligne moom nekk na bu am solo xam nga bii interligne bi simple la ma ngi koo def interligne 1,5 ma ngi koo def double ma ngi koo def moins foofu moins léegi mën nañ ñëw fii ñu sélectionné test bi ñu dikk fii interligne ñu ngi ko def double def ok gis nga double la xam nga nañu dikkaat ba tey def nañ dikk fii ba yokk ko bu la neexee tamit mën ngaa jël numéro bi yokk ko
nañ def entrée gis nañ day yokk. bu dee ñu su bari mat nag ñoom dañuy tànn interligne simple. bu dee interligne simple bi nga bëgg rek boo dikkee fii interligne bi boo bësee ci flash bi nga ñëw fii interligne simple nga def ok gis nga la koy defee interligne simple nga daal di am simple bi bu normal. léegi nañ ñëw ci style. style tamit boo dikkee di nga fekk yeneen bindin yooyu ay façon bind yu bari moo fa nekk. buñ dikkee fii sélectionné titre bi nañ def fii wala ñu jël bii rek wala ñu ñëw daal di jël abdu nañ dikk fii fii laay day changé dangay seetlu ne day changé buñ dikkee fii da moom day changé façon bind yu bari moo fi nekk. nañ jël Babacar nañ seetlu ne interligne bi da day nañ jël Duudu ñëw fii Duudu jël bii boo dikkee da ngay seetlu ne tamit interligne bi da day changé. am nga fii tamit ba tey muy créer na style. boo dikkee fii tamit mën ngaa créer ay style. dangay créer style bind ko fii yaa seet style bu la neex bi nga bëgg a créer. bu la neex mën ngaa créer style Word, style portable ay seet bu la neex. nañ créer style Word nañ bind Word fii dikkee fii créer style Word ñu def ok gis nga créé nga style Word wala koy email. amaan tamit yeneen façon yu mel ne titre ay titre 1 titre 2 titre 3 bii moom mais dafa laaj cours spécial ndax suñu 3e cours bi si lañ ko bëgg a def si titre dong si lañ bëgg a wax. tey fii lañuy yem bu ëllëgee rek ñu daal di continuer ñëw si titre nan lañ koy defaree ak nan lañuy defaree fëhras maanaam table des matières nan lañ koy defaree. fii lañuy yem di leen jox duñ daje ak suñuy beneen cours di leen wax